mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dut leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale. kon xam ngeen ne tey talaata 18 septembre 2018 sunu waxtaan wi tuddee xew-xew réew mi wax dëgg yàlla day gën a am solo ndax baadoola moo fi nekk boo xam ne wax dëgg yàlla dafa tële waaye nag day compenser ak ndëngteem muy utiliser la force publique kon kooku wax dëgg yàlla ku ko joxaat sunu réew mi ñu dénkaat ko nag kon mbir mi day nuru leneen te loolu wax dëgg yàlla war nañ ko corriger ndax nekkut kilifa te amut gis-gis waasoom rek lay nome ci bànneexam ci la nekk guddi ak bëccëg wane ne ko ci sunu digg penc mi buñ demee ba nga xam ne wax dëgg yàlla depuis juróom-ñaari at ñii nga xam ne ñooy daggu Macky Sall nekk Benno Bokk Yaakaar war sunu réew mi ñuy prendre des ailes ñu ne daal Macky Sall daal moo war a gagner amut lenn loo xam ne ombre la mu ne amut benn doute Allahu akbar cey sunu réew mi l'idée même de réélire le caniche de l'Occident nous paraît totalement irréaliste. Saugrenu même est manifestement synonyme d'un casus belli. Loolu kat moo fi nekk. Les fourberies du cartel maléfique alimentaire muy la République des proxénètes propagandistes unifiés alignés ñoom dañuy chercher lu dut di préparer les esprits candides ndax ñu mën a laver à grande eau pour la unième fois l'éternel hold-up électoral en février 2019 sur ndigal de leur chef muy le braqueur menteur professionnel et ses casseroles qui sont beaucoup plus bruyantes que les coups de tonnerre. waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tudde les sénégalais de l'extérieur maanaam les expatriés noo ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi joxo ci njukkal tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewunu kenn te noo ngi santati bu baax les meilleurs sentinelles
ci Sénégal nga xam ne wax dëgg yàlla saabu du fóot boppam waaye bokk nañ ci bu ñu def suñu waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT ndax manes na ko def ci diggante bi su fekkee ne am na lu am exceptionnel gor yi ci loolu lañu nekk ndax gor yi yemuñu ci loolu dañuy def toute la semaine sans répit ay rediffusion historique yoo xam ne dañuy bëgg a yee ñii nga xam ne ñenn ñi ci sunu réew mi ndax ñu mën a dégg audio yi nga xam ne workat yi ci la ñu nekk te badalo bi doon ko wax démb ci place de l'Obélisque 2011 2012 mu diggee woon fi diggee yu bari rupture totale kooku pédagogie la ci gor yi def te loolu wax dëgg yàlla am na njariñ ndax gor yi yemuñu ci loolu samedi bu nekk dañuy def beneen waxtaan ñu tëddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu lañu mas a nekk muy wane ne gor yooyu wax dëgg yàlla dañuy def bés bu yàlla sàkk des réflexions remarquables prodigieuses ñu koy tabbal ci bopp sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale waaye daal li nga xam ne moo fi nekk depuis juróom-ñaari at sunu réew mi day wax dëgg yàlla day kenn xamatut fu mu jëm ndax tumuranke moo fi nekk ñun ñëpp dañoo jaaxle waaye nag loolu buñ ci amee Pastef man nañ koo corriger ndax am réew en tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci membre nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew gis na noonu daal ne ci sunu gis-gis ab pays su bëggee libre man na ko ndax lépp lu mu bëgg a def man na koo def ci coobarey boppam ndax contre pouvoir la nu bëgg contradiction la nu bëgg séparation des pouvoirs la nu bëgg waaye loolu amatu fi jeex na un changeant lan fi gis koo xam ne matut njiit te nekkut kilifa li nga xam ne daal moom lan fi gis depuis juróom-ñaari at te kenn mënu koo xuumtoo muy le mal endémique boo xam ne baadolo bi daf koy daganal maanaam day daganal sa violence politique maanaam mu mën a gis ne moom ci coobarey boppam pédagogie la dictateur noonu ngay defe te kooku wax dëgg yàlla kii nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi muy le négationniste Macky Sall amul lenn loo xam ne ci lu néew ak bari mën na koo ñee Goebbels ndax moom ci boppam wane na ko ni mu mane ci sunu dégg penc mi ndax bés bu yàlla sàkk day érigé wu piteusement maanaam un autocrate déclaré te wane na ko ci ses pantalonnades et ses mensonges cataclysmiques muy kii nga xam ne dañoo lëjal wicc ci sunu bopp réew mi moom milim lacc muy tukki di sàcc sunu xaalis bi di dépenser sans compter di indi du dugal ci sunu avion bi une forte délégation boo xam ne le contribuable sénégalais moo koy fay muy kii nga xam ne moo nekk le traître tribaliste menteur professionnel profanateur se cramponne dans ses litanies indécrottables
ndax moom ci boppam day jàllale ses parjures ses mensonges par sa presse servile boo xam ne moo relié sur toute l'échelle planétaire internationale ces vérités démentielles nga xam ne ay kàcc la waaye nag de toute façon ñépp xam nañ ko waaye nag réew moo xam ne la majorité dañoo noppi ñu bëgg fee bàyyi le régime présidentiel totalitaire boo xam ne totalement illégal politiquement et juridiquement ndax kenn mus cee defee référendum kooku wax dëgg yàlla dañ ko war a changer ñu indi fi un régime parlementaire waaye fi mu nekk depuis juróom-ñaari at une dictature qui tourne à plein régime belle pagaille moom lañ fi gis de l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid ndax daay gu jeex beneen daay ñëw ndax baadolo bi daf koy def yaakaar ne ñun ñëpp ay xar lañu ndax kenn mënta compter ces parjures cataclysmiques dont il est l'unique coupable devant l'histoire ci koo xam ne day digle càngaay waaye dafa taq rip moo gën a dëng ñi muy accusé de s'être enrichi illicitement kooku mooy emprisonné à tout vent par sa lâcheté muy utiliser la force publique di ci abuser kooku wax dëgg yàlla bu nekkoon ci beneen réew boo xam ne civilisé na moom ci boppam dañ koy traquer ñu traîner ko dans la boue ñu amener ko à Rebeuss menottes au poignet sa place mësta nekk au palais nag wax dëgg yàlla bu ndey wax dëgg ndax les faits parlent d'eux-mêmes ndax moom ci boppam bis bu yàlla sàkk day jëfuur mel ni ab dëmm la te wane ne ko une fois de plus ci sunu digg penc mi ndax ku ñuy jiiñ dëmm nga génne yeeli liir yu bari kooku wax dëgg yàlla lu ñu jiiñ yaa ko def ndax moom ci boppam comme dafa jëfuur dafa wax ci sunu digg penc mi muy Macky Sall mu ne dafa bénéficier de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre voilà un archétype boo xam ne mësta def preuve de patriotisme ni de civisme voilà quelqu'un qui n'a aucune fibre d'honorabilité ni de moralité peu ou prou waaye nag ay baadoolaam ñoom dañoo bëgg a raxas ak ndëngteem ndax ñoom benn bokk yaakaar warati sunu réew mi dañoo jël les devants ñu ne Macky Sall à la présidentielle pas l'ombre d'un doute waaw ñu ne Macky mooy gagné kon xanaa kon dafa am lu ñu nar ndax cin bu naree neex bu baxee xeeñ waaye nag comme ñoom dañoo nekk une sarabande de sinécures de service maanaam le cartel alimentaire de la République des proxénètes propagandistes unifiés alignés ñoom dañoo bëgg a préparer les esprits candides ndax ñu mën a laver à grande eau pour la énième fois l'éternel hold-up électoral en février 2019 sur ndigal maanaam sur commande de leur chef braqueur, menteur professionnel et ses casseroles qui sont beaucoup plus bruyantes que les coups de tonnerre ndax loolu kat lan fi gis waaye nag malheureusement en Afrique des nègres de service soumis le suffrage universel tel qu'il est conçu chez nous
n'est pas source de démocratie, mais d'escroquerie et de banditisme avéré. Ndax li nekk ci kanam moom la ñuy taafantoloo maanaam le visible maanaam les prétendus accords de défense bidon ñooy constituer la clé de voûte du régime présidentiel totalitaire qui juridiquement et politiquement est illégal, illégitime même, ndax day accorder au monarque fantoche toutes les libertés et tous les leviers de pouvoir depuis le coup d'État de 1963, opéré par Senghor et sur commande du gendarme colonial. Nous devons ko dans le secret des dieux. Manam mbir mi buñu ko seetloo ba seetlu ko maanaam il y a le visible et l'invisible. Manam il y a la vitrine et l'arrière-boutique. Loolu kat lan fa gis nu fi leneen. Kon ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci membre actif ci conscience patriotique pour le changement ñun rek wax dëgg yàlla ñooy dénoncer publiquement l'écharde à la démocratie te nun du nu tàyyi di ko wax bis bu yàlla sàkk ndax dañoo bëgg ñu amender le régime autoritaire présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire. Waaye aucun des candidats en lice amu ci kenn koo xam ne yaa ngi proposer des solutions alternatives sur la question qui fâche. Kon lu tax ñu koy def maanaam kon ñoom dafa mel ni que dañoo bëgg a jël seen wàll ca nag wa ndax li nga xam ne daal moom lañ fi gis ci 2011 2012 Macky Sall disait à qui voulait l'entendre mu ne du mêler sa propre famille dans la gestion de l'État waaye ku wax feeñ ku jëf feeñ li nga xam ne daal moom lañ fi gis un menteur professionnel profanateur pris plus d'une fois la main dans le sac ci koo xam ne da nga doon wax ne buñ la falee président de la République da ngay réduire ton mandat présidentiel de 7 à 5 ans nga verrouiller la constitution nga xam ne jàllar bi du ci am mu yokk ci ne manifester dafa nekk un droit inaliénable wax na ko ci sunu digg penc mi kooku tey bi pën wuree il revient peu à peu de façon continue sur ses promesses électorales. L'homme, l'incapable, le flibustier s'est dédié sur toute la ligne de fond en comble. Un tel personnage menteur ne mérite en aucun cas un deuxième mandat présidentiel. Ndax kooku wax dëgg yàlla depuis juróom-ñaari at day renforcer les entreprises coloniales pendant que les compagnies nationales sénégalaises mettent la clé sous le paillasson. te li gën a garaaw ci sunu dëkk bi dund bi seer na wérgu yaram amu fi santé amu fi hôpital Le Dantec de l'indigénat devient un mouroir loolu buñ ko seetloo ba seetlu ko day contraster parfaitement avec l'engraissement des nouveaux riches qui se frottent les mains bis bu yàlla sàkk kon Macky n'a jamais répondu d'un iota à nos attentes légitimes ci ko xam ne da nga doon wax ne liberté d'expression et de démocratie moo nëy ci ko xam ne da nga weddi say kàddu ci lépp surtout nag les raisons pour lesquelles il a été élu dans des conditions totalement exceptionnelles inédites même Macky doon wax ne bu ñu ko falee président de la République de respecter
les conclusions des assises nationales mu rax ci dolli ne bu ñu ko falee président de la République de soumis sa casquette en tant que secrétaire général de son propre parti politique qui est aujourd'hui cliniquement clanique, muy la pieuvre d'un capharnaüm singulier en bande organisée. Kooku tey wax dëgg yàlla buñ ko seetloo ba seetlu ko un fonctionnaire si riche nag par le miracle des postes de nomination tànn sa bu la neex n'est pas synonyme de patriotisme, encore moins d'un directeur des consciences. Kooku tey mooy accuser ses adversaires de s'être enrichis illicitement. Kon kooku c'est l'arroseur arrosé ndax lu ñu mën a wax lu njaaga te mooy njaag wana na ko ci sunu dëkk bi. C'est un minable en chair en os, un pickpocket grossier investi dans l'art des sottises en abondance par ses compilations et ses fadaises cataclysmiques. Point barre gis nu fi leneen ndax bi pën wure nous avons tous déchanté par une justice aux ordres instrumentalisée, dévergondée, n'obéit qu'au doigt et à l'œil d'un tortionnaire lâche qui abuse dangereusement de la force publique et sans discernement. Mu koy def sans vertu ni scrupule. Mu bëgg a tordre les bras de ses adversaires qui lui font de l'ombre. Kon kooku traître la ndax moo nekk l'ennemi public que nous devons abattre politiquement et publiquement muy Macky Sall. Le coupable traître en chair et en os nous a tous trahis. Te loolu wax dëgg yàlla kenn du ko werante ndax mënuy su fee nekk li nga xam ne kenn daawu ko nangul Abdou Diouf kenn daawu ko nangul Abdoulaye Wade ñu koy nangul Macky Sall xanaa mu doonoo alku li ma ci am takk mooy Aliou Sall ñu ne journaliste la koo xam ne mësta bind benn article boo xam ne gor yi gis nañ ko amul benn citoyen sénégalais ou sénégalaise bu ko gis ci sunu digg penc mi muy Aliou Sall l'opportuniste guignol parvenu pâteux plastique le paresseux très prolixe mooy occupé par devers ndax mooy confisquer tous les médias du service public ak privé moom kañ lañ ko xam ci suñu réew mi comme par hasard au moment où son frangin Macky Sall arrive au pouvoir par effraction et par l'esclandre de ces milliards de francs CFA qui a bien volé dans les caisses de l'État et par les postes de nomination tànn sa bu la neex. Aliou Sall nekkutoon lu dul un inconnu qui vivait totalement dans l'anonymat. Kenn xamu ko woon démb sur l'échiquier politique sénégalais. Macky Sall mi nga xam ne dafa waxoon ne du dugal mukk rakam wala famiyam dans la gestion de l'État dafa fen ndax fexe na ba def ay combinaison mu fexe ba Aliou Sall son frangin nekk maire de Guédiawaye Macky Sall ci coobarey boppam ci bànneexu boppam mu jox ko plusieurs casquettes Aliou Sall nekk administrateur de plusieurs sociétés banquier la nga xam ne dafa ubbi une entreprise mu tudde ko Sahel Aviation domiciliée aux États-Unis loolu doyut poste bu mu wàccu ñu gën ko jox beneen poste ñu catapulté ko à la caisse des dépôts et des consignations Aliou Sall di gérer plusieurs milliards de francs CFA kooku wax dëgg yàlla conflit d'intérêt la manifeste parjure la blasphème la casus belli la
ndax Macky day daganal les détournements des deniers publics ci campagne électorale bi qui est totalement déloyale loolu mooy les promesses électorales n'engagent que ceux qui y croient Macky Sall loolu lay wax te moom lay jëfee loolu mooy wane ne dara changé wut ci suñu réew mi ndax tey jii la wàllu gën a aay ak lu nu mën a wax depuis juróom-ñaari at li nga xam ne daal moom lañ fi gis muy la république bananière des rapines muy le cartel des chiffonniers ethniques politique bi ñuy mëne baaxut suñu dëkk bi ndax c'est une politique antinomique à nos valeurs évidemment l'homme n'excelle que par l'abondance de ses invectives ndax dafa ànd avec sa bande de camériers nga xam ne ñoom ñépp daanaka dañoo nekk des insulteurs acclamés ndax dañoo mas a nekk des fauteurs de troubles à l'ordre public te ay comploteurs lañu menteurs professionnels profanateurs dans l'âme s'accaparent de tout confisquent la démocratie les libertés fondamentales de conscience te ñu ngi siphonné toute l'économie sénégalaise qui est totalement extravertie et tournée à l'extérieur Macky di ko pàccoo maanaam di ko partager avec l'émergence coloniale ci koo xam ne day wax ne dialogue waaye dialogue boobu tuur lëndëm la ay marchandage de caniveau la loo xam ne da cee am lu dul njariñu boppam te loolu wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew loolu bokkut ak suñuy gis-gis ci en matière de démocratie te dañ koy diingat di ko lank waaye Macky yoonam nekku ci ndax tumurank bi tey ji la wàllu gën a aay santé amatu fi kenn liggéeyatut la misère galopante et le chômage endémique continue li koy wane mooy njëg gi seer na ci lépp suukar si diwlin bi ak ci lépp surtout les coupures intempestives récurrentes du courant électrique foo ko takk weesu na ko sans compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable ndax ndox fu mu amut courant amu fa day nekk une menace réelle pour la santé des populations waaye nag moom yoonam nekku ci ndax ku mënta lijjanti sam ndox mënoo lijjanti sa courant hôpitaux yu amatut ndax hôpitaux yi dañoo nekk des mouroirs yoo xam ne plateau technique amu fi jeex na kooku tey bu nay day def plan Sénégal émergent loolu wax dëgg yàlla ay wax la ndax li nga xam ne daal kenn mun koo xumtoo li nga xam ne moom lañ fi gis c'est l'émergence coloniale en puissance en continu évidemment dëkk boo xam ne muy le Sénégal ak ci toute l'Afrique des courbettes le gendarme colonial mooy jàllale la passerelle de ses communications dëkk boobu bu ñu nee dafa am indépendance loolu ay wax la ndax li ñu xam ci pays civilisés yi nga xam ne ñoo nekk ci adduna bi te ñépp xam nañ leen ah ñoom de ñoo moom seen bopp ci lépp nag ndax lépp lu ñuy def dañ koy def ci seeni coobarey bopp duñu tàggu kenn seen alal dañ koy këf ak seeni richesse kooku moom la ñu war a def ndax pays yooyu suñu amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci këf ko nangu ko te dara du leen ci fekk ndax ay jàmbaar lañu waaye nag suñu dëkk bi leneen moo fi nekk maanaam suñu Sénégal gii tuq suban la saañ ba reer maanaam guerre moom lañ fi gis maanaam la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais dañuy offenser en permanence tout le pays te gis nañ ko ci seeni platitude manifeste ndax mënuñoo jàng bis bu yàlla sàkk dañuy travestiru di transhumé di transvasé wu piteusement véritablement en abruti dévergondé de la débauche d'un camp à l'autre
à chaque magistrature obliquée carambouilleuse loolu li muy firnde lenn dong la mooy nekkuñu lu dul les symboles de la tartufferie nauséabonde ndax dañuy di takkal ndomboy tànk ci poste de nomination tànn sa bu la neex ñoom seen bopp dong lañ fi nekkal maanaam seeni promotion sociale indue moom la ñuy défendre ñu koy def à la mesure ci seeni immoralité de bas étage ndax kii saaga tey su ëllëgee su faloo moom la ñuy àndal ndax dañ koy def en fonction des rétributions financières selon la météo du moment waaye li ci gën a jéggi dayoo presse la vraie délivrée dafa baax ci ab dëkk ndax presse dafa war a jouer son rôle d'avant-garde waaye une certaine servilité très loquace démb seen wax bari woon na bi fi Abdoulaye Wade nekkee dañ daan ëppal sax tàggoo ak seen sago waaye tey dañoo changé seeni carapace maanaam dañ koy def lu dul ci seeni propre intérêt mesquin mal placé ah évidemment c'est ce qu'a compris Macky Sall mu jox leen ce qu'il appelle l'aide à la presse maanaam c'est de la corruption guerre la déguisée légalisée pour les lardiniser en moutonnier docile nga xam ne dañuy jëfu tàggoo ak seen sago ndax dañoo xiif ndax Macky da leen di xiifal Macky day fexe ba leen di affamé ñuy tàqamtiku di yalwaan évidemment loolu moo tax suñ réew mi tardé wax dëgg yàlla day la dépendance financière politique de la presse est une réelle menace à la démocratie te loolu kenn dutu ko werante ndax ñi nga xam ne dañoo tudde seen presse amuñu benn moralité peu ou prou maanaam amuñu kàddu te mënuñoo jàng te ay traître lañu buñ dee wax dëgg rek dañ leen di bindloo li nga xam ne moom lañ bëgg ñu koy bind te gis nañ ko ci seeni abondance nauséabonde pantouflarde affamé par définition pourri de la tête aux pieds ndax dañuy yàlwaan di tàllal seeni loxo ak seeni këll kon c'est une presse qui se dégonfle à la place publique parce que engraissée ridiculement par les deniers de l'État. C'est une presse farandole qui se passe éperdument de la déontologie journalistique professionnelle. C'est les traitements objectifs des informations. Vous voyez, c'est une presse qui se cramponne et se complaît dangereusement dans sa bassesse dégoulinante, se contente ci li nga xam ne moom la leen di baadoolo bi di leen digtal muy le corrupteur Macky Sall mu leen koy defal le couteau sur la gorge évidemment en échange nag dañ leen di jox maanaam ay miettes yoo xam ne baadoolo bi dafa koy sàcc dans les caisses de l'État kooku mooy wane ne c'est triste pitoyable et honteux waaye nag loolu jaaxaluñ ci baadoola ndax baadoola boo xam ne kenn xamul woon démb ci 2000 nga sàcc say milliards ne dangaa nekk victime te kooku wax dëgg yàlla mësta nekk victime kooku buñ ko joxee pouvoir bi noonu rek lay mën a doxale ndax dëkk boo xam ne le régime présidentiel moom assemblée nationale évidemment li fi nekk rek moo fiy am évidemment dëkk boo xam ne député yi opposition bi bariwul ñu leen di traiter d'une opposition mécanique qui s'oppose à tout kooku affaire fascisme la kon xanaa kon ñoom xamuñu la notion d'état wala dañ koo tey wala dañ leen ko digtal ndax pays yi nga xam ne dañoo am fiscalisme politique am civilisé nekk civilisé quand le gouvernement gouverne
l'opposition naturellement s'oppose. Le contre-pouvoir et la contradiction sont indispensables dans un État régalien. Ouais, bi Macky Sall ñëkkee ci pouvoir bi à cause de l'esclandre de ces milliards yoo xam ne daf ko sàcc dans les caisses de l'État loolu moo tax li fi nekk rek di fi am neexut wax na waaye loolu moo fi am Macky Sall mii ci discours am yii nga xam ne day metti bopp muy tagg bis bu yàlla sàkk le nazisme monétaire kooku amul patriotisme te amul civisme te amul panafricanisme mu ne c'est une bonne monnaie à garder évidemment kooku mooy wane ne dafa joxoon ay gage Nicolas Sarkozy ndax ci la nekk guddi ak bëccëg te gis nañ ko ci élection présidentielle yi fi amoon ci 2012 mu doon yagar yi di lakk suñ coraison bi di tuubal Nicolas Sarkozy di ko tarbiyu di ko raamal jébbulu ci moom mu doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevé quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme kooku wax dëgg yàlla mooy tagg la monnaie coloniale kooku maanaam Macky moo nekk le tyran kon Macky moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye nag sunu Sénégal gi ay jàmbaar ñoo fi tëdd ndax sunu Sénégal gi dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye en Afrique des 14 pays africains soumis nga xam ne ay fascistes ñoo nekk ci boppi Afrique francophone foofu la ñu gis l'article 80 bidon déjoué ndax en Afrique le pouvoir est une affaire de famille et de clan te kooku Macky wane na ko ci une fois de plus ci sunu digg penc mi par sa brutalité absconce te mu ngi invectiver dina offenser en permanence waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi lank bu baax ci loo xam ne kenn du ko werante la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat bu baax ci sunu digg penc mi l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan boo xam ne Macky da leen a jox des postes de haute stratégie yoo xam ne finalement kenn du werante ne mbirum corporatisme la ethnique sans éthique ni équité mu jox leen ndombay tànk yu kowe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences des CV bidonnés de ramassis nga xam ne dañ koy jënd à l'appel au marché et à coups de millions de francs CFA ñoom ñëpp dañoo nekk des goinfrés qui se sont enrichis scandaleusement maanaam seen poste yooyu dañ koy mesurer à l'aune des mêmes patronymes particuliers kon kooku nekkut lu dul la conviction surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime mu koy def par sa petitesse d'esprit boo xam ne la médiocrité et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar, de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques te loolu du ma tàyyi di ko wax dama koy wax ci kaw ndax kat loolu moo fi am kon yéen gor yi suñu bëggee sunu réew mi jëm ci kanam ñëw leen di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ci gagné ndax bu nu bëggee changer mën nañ ko ndax mën nañ koo def dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi
li fi manki kay mooy àndandoo moo fi manki nekk benn booloo am mbooloo moo fi manki ndax bu nu fexee ba nga xam ne ñi bëgg sunu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war sunu réew mi dana jëm ci kanam waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg sunu Sénégal gi topp ci dans le sens des pays émergents ndax ñépp xam nañ ne su fi notre rajo sunu kër amutoon àdduna tukki ndax sunu dëkk bi toute critique de son auteur mu koy def à l'encontre du tyran encombrant est passible de prison ferme dañ koy defal mandat de dépôt presto illico waaye nag les fonctionnaires politicards paresseux mercenaires alimentaires dañ koy daganal évidemment dañoo tàyyel parce que ñoom dañuy dund ci sur l'épaule de la République maanaam ci mbaggum sunu réew mi dañuy yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo ñu jéblu ci sàcckat bu mag bii nga xam ne workat bu mag la dafa fuute dafa bew ndax day bànneexu ci pouvoir bi ñu koy tresser ces éloges imaginaires ndax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ni d'un directeur des consciences te kat loolu lan fi gis nu fi leneen te kooku nekkul kilifa waaye dafa nekk un indigne chef de parti politique cliniquement clanique te wane na ko ci sunu digg penc mi bus bu yàlla sàkk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC li nga xam ne daal moom la ñu bëggal sunu réew mi il faut que ñu teg ko dans la bonne direction ñu def ko en action sur le terrain ndax sunu Sénégal gi mën a nekk maître de son propre destin ndax ci la sunu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy def librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes ndax du ma tàyyi di ko répéter hier comme aujourd'hui depuis 14 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi bés bu yàlla sàkk day proposer du neuf te sunu rajo bi day briser les tabous te sunu rajo bi day bousculer les idées reçues te day innover te sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement te sunu rajo bi day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. waaye sun rajo bu mag bi mooy compenser ndëngtey baadoolo yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu bopp réew mi ak ay dagam ndax sun rajo bi moo nekk un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public ak privé daanaka majoritairement dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire te gis nañ ko ci seeni silence ubuesque ndax dañoo manqué patriotisme ak civisme waaye nag sunu rajo bu mag bi moo leen di corriger seeni ndëngte ndax sunu rajo bu mag bi bés bu yàlla sàkk
day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées sur notre site internet sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñu koy def à travers les ondes de notre radio Sunuker FM, l'avant-garde du civisme et du patriotisme. te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy wax en toute humilité ndax su rajo bi lu nu mën a wax dafa nekk une exclusivité maanaam information yooyu ñu ciy wax wax dëgg yàlla day dafa nekk des informations yoo xam ne du ngeen ko gis feneen fu dul ci sunuker.com ndax dañoo nekk des informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité prouvée, surtout celles qui relèvent de la géopolitique yoo xam ne buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa wuuteeg la platitude manifeste de la servilité nauséabonde en place ndax ñoom dañuy daganal le bilan chaotique du négationniste ethnique révisionniste de la tête aux pieds muy Macky Sall dont l'immoralité maladorante sans égale exceptionnelle et substantielle à son ADN te loolu mënta nekk en aucune façon la loi de l'omerta. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire. Waaye sunu Sénégal gii du génn ci guute gii nga xam ne ci la ko baadaloo bi nekkee ak ay dagam nga xam ne tumuranke moo fi am jubadi moo fi am depuis 7 ans. Il faut que ñu régler le compte du traître ak sa bande d'ouailles du fripouille aligné. Il faut que ñu def ko ndax pays am fayda moom la ñu def waaye sun rajo bu mag bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre très doués en matière grise ndax bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines ndax ñooy décortiquer di décrypter l'actualité politique nationale et internationale ndax bis bu yàlla sàkk dañuy indi seeni expertise sur les produits toxiques chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne. Ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax dañuy soulager wu publiquement et piteusement aux abords des bâtiments. Évidemment, loolu buñ ko seetloo ba seetlu ko c'est à l'image de nos politicards moo tax ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie. Kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan wi wala ngeen di yor seeni plume di ko publier dara du leen ci fekk ngeen def ko ci à travers ci sunu site sunuker.com bi nga xam ne sunu rajo bu mag bi moo nekk la rajo la plus populaire qui reste l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Muy sunu Sénégal gii nga xam ne wax dëgg yàlla dañ ko séntu woon ci gileem mu wàcc ci mbaam ndax bis bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day bari ndax day abondante ndax day senn te day siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus du ñu xam wax dëgg yàlla fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique
pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu principe démocratique mooy wax ne ndax loolu mooy sunu xalaat doona war a nekk benn nous rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun pour cela nag il faut que ñu indi ci détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise ndax sunu Sénégal gi mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique financier militaire am fi sunu Sénégal gi mën a aar la sécurité de ses frontières ay nitam ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax jàngkat bu mag bii fi nekkoon nga xam ne téere mi du jeex ku ko bëgg gis da nga ko gis mi ngi na fàng ci sunu digg penc mi muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain da daan mas di wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et émettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage. Les brimades, les humiliations, l'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye classe uk Macky Sall gi ñoom seen yoon nekkut ci sunu réew mi ndax li ñu dige duñ ci def dara ndax wóolatuñu armée nationale bi ay accord de défense yoo xam ne seen njariñu bopp la ndax ñi leen koy digtal aussi dañ cee am seen njariñu bopp maanaam dañuy sàmm seeni entreprise coloniale nga xam ne dañuy aar workat yi les traîtres africains à l'échelle nationale supranationale moom la ñuy def loolu tax na ba nga xam ne du ma taay di ko wax te loolu dafa nekk notre combat légitime kon nu nu mën a def bu nu bëggee sunu réew mi nekk ci kanam jub am fi bu xóot il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire bu ñu ko defut day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax la répétition est pédagogique il faut que ñu tabaxaat sunu réew mi ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fee def une gouvernance irréprochable ak un état droit boo xam ne le président de la République duutu masa nekk le personnage central ndax bu ñu fi indee un régime parlementaire président de la République day nekk lu dul un symbole kon il faut que ñu def ko kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires d'une véritable gouvernance politique économique saine financière transparente attentive yoo xam ne day seet lu dul les intérêts nationaux supérieurs légitimes de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag évidemment il faut que nag bu ñu bëggee jëm ci kanam ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques de manière que ñu mën a créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions aussi le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, sécurité en fi, sans lesquelles lu ci mën a ñàkk dara du mën a xew ndax pays am fayda ci loolu la ñu nekk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC maanaam nekk ci conscience patriotique pour le changement
au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax goro yi ci loolu lañu mas a nekk ndax ndox du bàyyi yoonam maanaam gor yi daal lu ñu gis mooy il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous inspirer wu ci ndax nu mën a puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat yu mag lañu de soufis hommes d'honneur ñu tëdd ci sunu dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi bu ñu fàtte aussi jàmbaar ju mag ji nga xam ne moo fi nekkoon muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop le grand résistant hors pair qui combattit farouchement l'armée coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique des envahisseurs ndax képp koo xam ne jëloon nga sa arme tubaab bi fàdd na la en moins d'1 an ou de 2 ans bu ñu fàtte aussi les gros intellectuels de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi seen téere yi mi ngi fi kon nañu gëstu seen xam-xam ñu aakimoo ko tasaare ko ci sunu réew mi ñu mën cee nandal ñun ñëpp kon il faut que nous cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme mooy impliquer le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay devoir da nga am ay droit waaye classe wu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek lañu am te loolu wax dëgg yàlla kenn dutu ko werante kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg yee nit ñi exclusivement sur la chose publique au Sénégal ndax ku yor sa kër kenn du loola wax dara waaye mënoo yore alalu réew mépp di sàcc di luubal di pàccoo alalu réew mi mel ni yaanu moom kooku wax dëgg yàlla ku koy def juboo ci loolu nag wax dëgg yàlla ñiy gis bëgg a gis nañu te loolu noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne dañ koo bëgg a def ba nga xam ne chaque citoyen sénégalais ak sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram set na nga xam ne kenn musu koo tuumal ci dara ñu wateel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bii ne escroquerie am na waaye fi mu nekk baadoolo bii nga xam ne ay carte moo tax ñu fal ko moom day fas yéene wuta fexe ba ay carte di ko fi jële ndax forkat noonu ngay defe leneen moo ko fi jële il faut que kon ñu utiliser le rapport de force par rapport à celui qui est réfractaire à la démocratie muy le fourbe le caniche de l'Occident du haut de son ignorance ndax c'est le nègre de service le suffrage universaliste baadoola du ko nangu ndax dafa bew il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des cirques électoraux il faut que ñu génn ci nos conventions ubiesques muy le vote ñu contraindre baadoola bi par la force te gis nañu baadoola yi nga xam ne ñoo nekk ci benn bokk yaakaar war sunu réew mi wootee guñ sax ñu ne Macky mooy gagné kon am na lu ñu nar kon ku yaakaar ne Macky ay carte moo ko fi jële man day gëwuma lool ndax suñu Sénégal gi mënta génn ci maanaam mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax suñu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin
ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale ndax en Afrique des fascistes sous tutelle coloniale l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée ndax le suffrage universel nekkut lu dul une simple formalité administrative loolu kat lañ fa gis waaye nag dañuy indi seeni observateur douteux blanc bon teint mel ni ñoom rek ñoo am xam-xam te li ma ci jaaxal bu dee Europe la wala États-Unis doo gis mukk des observateurs étrangers doo ci gis des observateurs africains wala arabes comme ñoom seen bopp lañ fi nekkal te loolu nit ñi dañ koy fàtte ndax loolu bokkut ci démocratie affaire moustaté la affaire idéologie la comme notre radio Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale moo nekk la radio la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu radio bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf won ko askan wi bu leer naññe te loolu la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo ciy wax maanaam le véritable sentinelle sénégalais qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience ñu koy def sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale koog yow bam saf-sap loolu moo wane ne sunu rajo bu mag bi quant à elle heureusement historiquement et présentement elle est la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef menteur professionnel en place ndax notre radio sunuker.com fidèle elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais et le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalaise yi nga xam ne dañoo libre ndax ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax ci kaw tout haut et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par seeni insuffisance criarde ndax dañoo tàyyeel ndax dañuy yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo ñuy jëblu ci sàcckat bu mag bii nga xam ne ñu koy sukkal di ko raamal mu kii nga xam ne day bànneexu ci pouvoir bi ndax dafa fuuy nga xam ne ñu koy tresser ses éloges imaginaires ndax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme encore moins de redresseur des consciences waaye nag baadalo bi yoonam nekku ci ndax nekkul kilifa waaye dafa nekk un indigne chef de parti politique cliniquement clanique maanaam un indigeste chef de parti politique te loolu wax dëgg yàlla il faut que nous corriger waat ko te gor yi wax dëgg yàlla nekkuñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi wala di sànni ay xeer wala ñuy wax lu leen neex ndax bés bu yàlla sax wax dëgg yàlla dañuy proposer des solutions concrètes pérennes durables tangibles idoines ndax man fait créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelle sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk
amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko werante kon nag tey nan waxati ci mbir mi ndax la répétition est pédagogique mas nañ ko wax waaye dañ koy gën a yokku ndax sénégalais yi ak sénégalaises yi mën nañu dégg ku na gis ci sa xalaat ndax loolu aussi bokk na ci démocratie kon noonu wax ci sunu temu tey bi ndax am na solo kon noonu wax ci Kor Mariam Faye un ingénieur chimérique tribaliste de son rang nan wax ci mbiram ndax ñu ne Macky Sall ingénieur la loolu danañ ko seet ba xam am na wala amut ndax li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi bu ñu fexee ba tële ba mënunoo dàq le fasciste le mal casseur troubadour du siècle au Sénégal muy Macky Sall le négationniste intégralement ethniciste de la tête aux pieds ndax Macky moo nekk le chef de clan de la démocratie familiale c'est qu'en réalité bu fekkente ne bi ne mënuñu ko fi jële c'est que nous ne sommes pas bons par notre incapacité manifeste congénitale loolu kat moo fi nekk ndax imposteur lañ fi gis maanaam un bluffeur boo xam ne qui n'a jamais été ni de près ni de loin un ingénieur physicien géologue tant s'en faut loolu amul les faits têtus parlent d'eux-mêmes Macky ba illa yawmi diini il ne va jamais nous montrer son diplôme en tant qu'ingénieur géologue à la place publique par crainte d'être démenti par les faits en politique tout se tient parce que loolu jaaxlunu te dañ ko seet loolu xam na ko dans son fort intérieur nous connaissons les ingénieurs qui sont bien formés à bonne école te xam nañu ni ngay nekkee ingénieur waaye li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi le Sénégal appartient-il au calice de l'Occident lequel trouble l'ordre public muy Macky Sall te loolu kenn mënu ko weddi ndax mooy tere lépp mooy ubbi baal bi mooy tëj baal bi waaye li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi certains journalistes de ramassis en vérité dañoo nekk des acrobates et des couards qui se dégonflent à la place publique maa ko wax veulent-ils laisser le fasciste occuper le terrain du crime au point que le retour de Karim Wade devient nécessairement une menace et source de déstabilisation et auquel cas le renversement du gouvernement de Capharnaüm est salutaire ndax ñu mën a partir sur de bonnes bases ndax ñu mën a rétablir la démocratie man noonu laa ko gisee ndax Macky Sall buñ ko appliqué woon la même fatwa l'aventurier ne serait pas là encore moins de nous enquiquiner ndax man personnellement su ma doon Karim Wade je reviendrai au Sénégal que cela plaise ou non à Macky Sall et sa bande de dunguru moomu ñu réew mi ndax li nga xam ne mooy ci élection yii ci février 2019 bu ñu xoolee le rapport des forces en présence bu ñu ko seetloo ba seetlu ko par rapport au pouvoir cataclysmique ethnique rapport de force bi day militer en sa défaveur et compte tenu de l'impopularité du bilan chaotique de la part du centre absolutiste fourbe maanaam le maître du népotisme muy Macky Sall le clivant clinquant maître de l'esbrouf n'a absolument aucune chance nga xam ne Macky et sa bande dañoo nekk quasiment minoritaire politiquement moralement Macky est disqualifié sera disqualifié au premier tour su fekkente ne bi ne élection am na et au regard même du climat délétère toutefois que les scrutins se dérouleront de façon transparente démocratique et dans des conditions optimales
voyez, en revanche, comme tout autocrate de son rang, nous faisons une vigilance. Macky de imposer son propre score imaginaire digne de lui. Ndax bu ñu defoon ndank Macky dana fi indi des observateurs étrangers harnachés par la dite communauté internationale boo xam ne qui est réduite essentiellement en 3 pays impérialistes les plus bavards par leur arrogance et par leur suffisance si on n'y prend pas garde. Ndax observateurs douteux yooyu dañuy substituer allègrement en lieu et place de nos propres urnes nga xam ne sur l'ensemble des 193 pays ñetti pays yooyu ñooy valider sans autre forme de procès la forfaiture du valet nègre de service aligné et tondu muy Macky Sall. Alors que les mêmes qui s'arrogent les gendarmes du monde n'ont jamais besoin d'observateurs étrangers, chinois, russes, arabes, africains, quand ils organisent eux-mêmes leur élection présidentielle. Cela fait partie des stratégies de domination coloniale non assumées selon leur vision étriquée du monde. Madame, les prédictions chevaleresques du Capharnaüm né de Kobandoum constituent nettement une déclaration de guerre contre tout le peuple sénégalais. Macky a bien l'intention de voler l'élection présidentielle de février 2019. C'est à nous de prendre la mesure de la gravité exceptionnelle. Nga xam ne élection amagut benn bokk yaakaar ou le Capharnaüm yoo xam ne une bande yoo xam ne seen bopp rek lañ fi nekkal personne ne peut l'ignorer. Ndax les réalisations mises en valeur par le casseur du siècle muy Macky Sall bu ñu seetloo réalisation yooyu day am lu dul un caractère colonial en bandoulière, à savoir le TER, l'autoroute à péage à Diamniadio et je ne sais quoi encore. Et à l'instar de son co-pédigré ivoirien, muy Alassane Ouattara, maanaam bu ñu seetloo seeni réalisations sont de nature à créer les conditions boo xam ne buñ ko seetloo ba seetlu ko écran de fumée là tendant à piller par la ruse et durablement nos pays nga xam ne toute l'économie sénégalaise est tournée à l'extérieur, en particulier pour les entreprises coloniales. Maanaam rien absolument ndax tout est décousu jusqu'ici de fond en comble. Li nga xam ne mooy un pays su bëggee jëm ci kanam un pays pour se développer a besoin d'industries lourdes pour transformer ces matières premières sur place en produits finis et non certainement pas des gadgets qui ne valent rien. Parce que amuñu maanaam ce n'est pas de l'argent comptant. Il faut que kon nous ayons la capacité et la liberté d'agir ndax ñu mën a développer un partenariat international avec des pays libres et sur des bases voulues ñu def ko en toute indépendance, en toute logique, en toute conscience. Ñu def ko avec des pays tels que la Chine, la Russie, c'est-à-dire les BRICS, en mettant l'accent sur la haute technologie de pointe. Si nous voulons assurer et garantir davantage notre indépendance et la sécurité de notre espace aérien, terrestre et la libre circulation des biens et des personnes, ndax ku lay dimbali day ëmb sa sandal. Ndax dañoo xool ne depuis 1963, le parlementarisme et le journalisme tels qu'ils sont conçus chez nous au Sénégal et en Afrique, maanaam amuñu seeni existence au Sénégal, en Afrique des traîtres sous tutelle coloniale. Maanaam muy ñii nga xam ne dañoo nekk des canulars
nga xamné finalement ci lolu la nek ndax Macky ay canular lay def ndax Macky nous a fait constamment des faux bons catastrophiques mu ki nga xamné dafa ñëw au pouvoir par les unes n'entend nullement en sortir par les mêmes chemins, parle plus qu'il n'en fait en réalité en termes de démocratie pour avoir menti, nous avoir menti sur toute la ligne. N'a jamais respecté d'un iota sa parole donnée, notamment sur la durée de son mandat présidentiel qu'il avait pourtant promis de réduire de 7 à 5 ans. Ne parlons plus de ces éternels braquages électoraux cousus de fil blanc. Ndax Macky melni mom sunu réew mi mu donn ko ci baay donn ko ci ndey Macky n'est pas obligé de faire arrêter Karim Wade. Et au nom de quoi faut-il laisser sévir le délinquant, choisir librement ceux qui doivent ou non concourir à la présidentielle de Pakoti qui 2019 et dont le moins que l'on puisse dire, moi je connais, l'issue ne fait aucun doute compte tenu du climat pesant permanent. Soyons sérieux et conséquents. Contrairement aux idées reçues, finalement, les minables et les hypocrites ne sont pas ceux que l'on croit. Ouais, yes, moi, ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne dañoo am njàng et pour cause. Ndax su Wade toutes les langues se déliaient librement, sans retenue ni humilité. Et certains d'entre eux perdaient même leur côte ci barma ndax dañ doon bandé seeni muscles plastiques. Ouais, quand il s'agit du tyran en chair et en os, la tonalité change radicalement. Ndax les mêmes se dégonflent aujourd'hui ridiculement, affreusement et restent tous méconnus et peu loquaces pour n'être que des serviles amorphes, patauges, indignement dans des discours très vagues, flous même et mesurés, tels des carpes, craignant même le retour du bâton, c'est-à-dire du tyran, à qui profitent donc les crimes et à quelle fin? Où était donc ce propagandiste encagoulé, cocasse et qui manque apparemment de courage, si ce n'est qu'il s'offre pitoyablement en spectacle et à la face du monde? Quand le mercenaire pion, en chair et en os, menaçait publiquement de créer un gouvernement parallèle en cas de victoire de Abdoulaye Wade qui élection présidentielle 2012. Pour qui ce journaliste-là se prend-il donc? Décidément, on a tout vu et tout entendu sous le régime bancal du capitulaire ethnique. Ndax bu ñu seetloo sunu Sénégal gi ki koy tardel muy Macky Sall, c'est lui qui menace la stabilité, la cohésion sociale et l'unité nationale de notre pays du haut de son ignorance totale sur le régalien. C'est bien le lâche fourbe en place avec son régime fantoche inquisitoire. Comme halt, stop, ça suffit, tout n'est pas permis. Le verbatim de piètre qualité ne peut trouver preneur dans notre pays, le Sénégal. La rhétorique de caniveau est consubstantielle à l'auteur de telles inepties et à son degré d'infondation à l'écurie pestilentielle non avouée. En tout cas, ñun ñi nga xamné ñoo nekk ci CPC manam conscience patriotique pour le changement, xam sa réew, bëgg sa réew, jëriñ sa réew. En tout cas, man personnellement, les fables d'un ingénieur allégorique et ses rabatteurs inconditionnels ne peuvent servir de paratonnerre à la démocratie. Madame Kor Mariam Faye, nous sommes un ingénieur chimérique, mon nom l'a tribaliste de son rang. Moi, le mythomane, kleptomane déclaré, n'est-il pas donc un ingénieur, trompeur professionnel, profanateur, tribaliste, digne de son rang? Gis-nous fi leneen. Te loolu, je l'ai déjà
écrit à maintes reprises dans mes chroniques. Le personnage curieux n'a jamais eu son diplôme d'ingénieur qu'il prétend avoir à bonne école. Kooku, c'est la marque de fabrique de tout faussaire de son rang. Compile ses menteries inflationnistes, labellise ses mensonges grossiers en leur donnant un caractère sacré jusqu'à l'abysse. Pour rappel, Macky, dans les premières heures de son investiture à grande pompe, disait à qui voulait l'entendre qu'il n'a pas trouvé du pétrole, mais a rencontré sa femme Mariam Faye. L'objectif visé était de justifier ces diplômes supposés douteux. Fut-il en la matière, maanaam Macky dafa bëgg wax ne gisul pétrole mon œil. Or, pour découvrir du pétrole, il faut absolument que ki nga xam ne nee na ingénieur la, il faut que mu am une expertise, maanaam mu jóge ci une compagnie pétrolière très puissante par sa capacité financière boo xam ne dañoo am ay compétences. Donc, l'étrange capitulaire catapulté à la société Petro-Tim de droit sénégalais, nga xam ne qui court plus que son nombre, en savait un peu plus sur le pétrole et gaz du Sénégal. Non pas qu'il eut des expériences et des compétences à cause de l'étourderie manifeste du guichet automatique des postes de nomination tànn sa bu la neex muy son ex-mentor Abdoulaye Wade. C'est quoi donc un véritable ingénieur? Un professionnel, ingénieur dans son domaine, est celui qui a suivi une formation rigoureuse en la matière d'au moins 7 ans après le bac. Sur concours, mu def ci école préparatoire yoo xam ne daanaka dara mat 2 ou 3 ans te loolu ça ne suffit pas encore. Ndax am na yeneen épreuve yoo xam ne moo koy xaar pour qu'il soit sélectionné de manière que mu war a disposer de compétences et d'expériences techniques ndax mu mën a proposer des solutions tangibles, matérielles, pérennes pour que ça marche comme il se doit. Ndax mu mën a apporter son expertise et sur la base de la technologie la plus adaptée autant que possible. Loolu mooy un véritable ingénieur. Je défie quiconque de m'apporter la moindre preuve que Macky Sall est bien un ingénieur géologue en bonne et due forme. Gisuma ko. Comme je m'élève vent debout contre ceux qui disent que Macky Sall c'est un ingénieur, c'est un usurpateur. N'écoute un diplômé en tant qu'ingénieur géologue. N'eût été Abdoulaye Wade qui l'a propulsé sur le devant de la scène. Et par sa naïveté déconcertante, le minable n'aurait pu bénéficier de son envol figurant. Et Dieu sait qu'il n'est pas le seul, puisque la longue liste nous donne la chair de poule, comme soyons sérieux et moins naïfs. Ndax un ingénieur mënoo ko nekk en quelques mois. Ndax Macky dañ ko formé ci Institut français du pétrole de Paris, maanaam IFP. te kooku formation boobu 11 mois la. C'est surréaliste. Un bon professionnel en la matière n'est jamais formé en un temps si court. waaye nag loolu day wone ne sunu Sénégal gi reste le ciel ouvert qui bat le record des politicards menteurs nga xam ne ay contrefaçon cataclysmique ci la ñu nekk. Ndax la plupart de leurs progénitures même ont eu le baccalauréat dans des conditions totalement scandaleuses qu'ils achètent à grand renfort de millions de francs CFA. ñu koy voler dans les caisses de l'État ci Sénégal et dans une certaine mesure ñoom ñëpp daanaka dañuy obtenir des diplômes obscurs dans nos universités te loolu am na fi te loolu kenn du ko werante ci sunu Sénégal gi. waaye les Sénégalais ak Sénégalaises ñenn ñi nga xam ne kenn dimbaliwu leen buñ ko seetloo ba seetlu ko sont les plus méritants restent plus que jamais majoritaires
waaye dañ leen di bàyyi sur le quai mais les mêmes et dont leurs parents ont les moyens si colossaux ñu leen di indi ci Europe wala États-Unis ñu leen di inscrire dans les universités européennes comme voilà à quoi jouent les spécialistes des médiocres qui se donnent lamentablement une posture imaginaire digne d'eux. Sur le cas de Macky Sall, un séjour de quelques mois en France ne suffit pas parce que ne donne pas lieu à un véritable diplôme professionnel. Et je le dis publiquement, IFP n'est pas répertorié dans les 25 écoles grandes, dans les grandes écoles d'ingénierie au pays de Mariam Gisumoko. IFP n'est jamais nullement dans la liste de ces écoles d'ingénierie. Gisumoko, ko gis nak mako wax, man de set nako gisumoko. Comme le guignol, virtuose de classe exceptionnelle, n'est qu'un ingénieur menteur, n'excelle que dans l'art des contre-vérités démentielles, fumantes. Ndax, pour nous la délivrer un titre d'ingénieur, géologue, ak bu mëna doon avéré. Manam kooku mënoo ko am sur un plateau d'argent. L'habilitation à délivrer le titre d'ingénieur diplômé dañ koy accordé pour une durée minimale de 6 ou 7 ans et sur la base d'expérience et compétences avérées. Kooku mooy ingénieur reconnu par des États, ce qui n'est pas le cas du mythomane faussaire. Waaye du ci indi benn dossier bu leer te kooku pour nga am école d'ingénieur nga dugg ca il faut nga fournir un dossier solide ñu defal la ay test te loolu moo am te da ngay def classe préparatoire au moins de 2 ans te loolu encore doo ci génn ndax day am un concours rigoureux et indispensable et qui n'est pas le cas pour Macky Sall. Kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi ñu ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio sunu kër exceptionnel de renommée internationale. Merci jërëjëf.